gars yi ba leen di jaar bu baax a baax ok kon tey ñu ngi waat suñu première édition si émission bi ñu naan histoire de CAN histoire de CAN nag yéen ngay amee en direct fii si Xibaar Réew mi TV donc histoire de CAN nag micro territoire lay nekk boo xam ne nii dañuy dox si mbedd yi dajeek askan bi posé leen des questions yoo xam ne day soxal CAN bi depuis bañ commencé football CAN ba si jëmmi yàlla tey jii nii la leen di posé question saa boo trouvé question am ngay mayo loolu mooy jeu bi ñu dem kon suñu première question si histoire de la CAN avec Ousseynou première question Sénégal ndax mosu ñu organiser Coupe d'Afrique waaw wala déet. non non mosu ko organiser. mosu ko organiser yaakaar naa il a passé à côté Sénégal organiser Coupe d'Afrique dina si dikkaat après ok ban équipe moo ëpp lu mu jël Coupe d'Afrique équipe le plus titré. Égypte très bien applaudissez waay merci beaucoup bien trouvé Égypte moo ëpp lu mu jël Coupe d'Afrique fii si bépp pays boo xam ne yaa ngi football Coupe d'Afrique Égypte moo ëpp lu mu ko jël avec 7 fois voilà. Troisième question Ousseynou mën ngaa wax le buteur historique de l'histoire de la CAN maanaam ban joueur moo ëpp lu mu dugal histoire CAN. ban joueur moo gën a ëpp lu mu dugal ci CAN bi. gars yi bu leen ko wax boo waxee question dañuy remettre à zéro. Drogba la wax il a faussé c'est pas Drogba donc Ousseynou posé naa la 3 questions trouvé nga benn raté ñaar kon Ousseynou désolé pour toi kon doo mën a am mayo. Ousseynou dañu am suñu sponsor boo xam ne moo tudd Natangué location location dafay liggéey si ay base 16 bépp koo xam ne da nga am cérémonie mu xam mariage la wala ngénte la wala muy cant wala màggal bu soxlaa ay base 16 loo soxla rek incha allah mën nga jokkoo ak moom mu defal la libération wala mu fekk la fa nga nekk defal la lu doy waar. yaakaar naa si Touba fii ñu bàyyi instant bi boo demee màggal mag a mag instant bi waa Natangué location moo leen defal seen i base décoration yu am solo yoo xam ne amul fenn yu méngoo jamono ñoom nag ñu ngi nekk Touba Ndam ginnaaw raay Daaru Salaam ku leen bëgg a jot rek numéro yi mu ngi daw si suuf maa ngi leen a jot Xaadim Ndiaye la gérant moom moo fa nekk kon Ousseynou looy wax waa Natangué. loolu de liggéey bu rafet la moom ndax ndaw Touba moom wax dëgg yàlla dañ leen war a jàppale surtout ñu mel ni waa Natangué waaw il faut état bi nag wax dëgg yàlla mu gën leen a teg loxo bu ko defee ñu ay jeunes yu am jot lañ waaw bu ko defee nag état bi gën leen a teg loxo rek ndax bëgg nañ liggéey boo gisee effort yi ñu def rek pour loolu la rek mais nag ay jàmbaar dëgg lañ waaw mais nag moom wax dëgg yàlla ay jàmbaar lañ waaye bu ko defee ñu ngi woo xayra gépp rek képp koo xam ne am nga looy kii ay waa Touba waa Sénégal ñëpp rek bu ko defee nga woote ci numéro yooyu noonu Xaadim joxe bu ko defee ñu gën leen a kii bu baax a baax. kon ñu fàttali ni Natangué bi ay doomu waa Touba doomu waa Sénégal ñoo koy liggéey kon ñu nekk li ñu xaar si état mooy mu jàppale leen yéen ñi xam ne da ngeen di soxla ay defal base defal décoration lépp loolu soxla si côté boobu rek mën ngeen a jokkoo waat Natangué location numéro bi noonu si suuf incha allah di leen defal lu doy waar lu amul fenn. bii mooy nekkaat benn question boo xam ne dañuy ñëwaat di ko posé waat fii nii bu leen fàtte ñu ngi en direct ci Xibaar Réew mi TV histoire de la CAN première édition wala boobu premier numéro donc tey ñu ngi fii zone hôpital bi tey donc ñu jàkkaarloo ak Mame Gor war ko posé question yoo xam ne bu ko trouvé dara am benn mayo question yi nag si kanam bi lay wax incha allah. Xibaar Réew mi TV et au cours de la CAN acca mu ngi noonu kon bisimilah si question yi Mame Gor da nga may citeel 5 sélectionneurs africains yu Sénégal autant pour moi 5 entraîneurs yoo xam ne ni yu Sénégal lañ nga may cité loolu laay laaj. 5 entraîneurs yoo xam ne Sénégal lañ. waaw yoo xam ne yu jiite équipe nationale quoi yor nañ ko. duñ ko kànn voilà. bi may njëkk wax mooy Aliou Cissé. Pape Thiaw. ak kan sax. fàtte naa ñooñu moom ñaar ñooñu daal laa si jàpp daal. d'accord kon Mame Gor malheureusement faussé na question boobu noonu Sénégal am nañ ay coach yu bari yoo xam ne nii yóbbu na leen Coupe d'Afrique mu la laaj la si 5 war nga si mën a trouver au moins mais nag ñu dem kon si suñu deuxième question boo xam ne peut-être mu ngi trouver waat ok deuxième question bi lay posé waat Mame Gor kan mooy équipe bi nga xam ne nii moom mu ngi doog a am victoire am si CAN bi ñaari équipe yoo xam ne nii si CAN ren bi la ñuy doog am seen victoire.
ak équipe yi nga xam ne seen premier match ñooy soog a am victoire. ñu ngi doog am victoire si CAN bi nekk rek Maroc bi. CAN Maroc bi victoire bu njëkk bi équipe de Bénin. beneen équipe bi beneen équipe bi Afrique du Sud mu juumul. non Afrique du Sud Bénin. C'était hier, hein? non Bénin. Oui. beneen équipe bi jàpp ma ko quoi mais. naa la may deux sax muy Mozambique. waaw Mozambique waaw. beneen ñoom ñooy équipe yoo xam ne nii ñu ngi doog am victoire si CAN bi depuis bañ dépassé ba léegi moo xam ne c'est historique vraiment donc kon may naa la question boobu noonu nga xëcc naa la quoi. acca beneen question bi mooy les meilleurs buteurs actuels de la CAN maanaam kan moo ëpp lu dugg si CAN bi actuellement nii. Mahrez. Très bien applaudissez ah il a trouvé les deux questions kon Mame Goor dana am benn maillot boo xam ne nii waa naataang location ñoo koy may voilà kon ñu jox remise des maillots voilà. waaw léegi maillot baa ngi nii bi nga xam ne nii Mame Goor moom moo ko gagné ki ko jox maillot bi nag mooy waa naataange location ñi nga xam ne dañuy liggéey si wàllu base di décorer ay cérémonie képp ku am xew rek moo xam ngénte la wala mariage wala muy sax cant wala màggal rek ma nga waa location naataange location ñu ñëw di defal leen décoration kon ñu ñëw offert maillot bi Mame Goor mi nga xam ne nii moo tuddee suñuy question Mame Goor looy wax waa naataange location ak maillot bi la jox nii si histoire de la CAN. waaw di jaajëfal waa nan sax waa location naataange yi nga xam ne di rafetlu ci liggéey bi nga xam ne aussi di rafetlu jàppale bi leen jàppale ànd ak yéen ci émission CAN bi nga xam ne pour dafa jëm lépp ci Coupe d'Afrique bi lépp jëm ci Lions yi ñoo ñuy rafetlu initiative bu baax a baax di wax ne sama yeneen gars yi rek ñu suivre émission bu baax a baax te aussi ñu ñëw jouer comme man buñ bëggee gagné si moyens yi quoi parce que aussi moyens yi rafet na te aussi original moyen la méttiwul sëb yi yomb na dañ lay laaj ay question si CAN bi rek boo turfee da nga am sa moyen di si woo ñëpp quoi nañ ñëw jouer comme man jaajëf waay. merci beaucoup jaajëf merci beaucoup. histoire de la CAN nag émission boo xam ne koy def micro territoire dox si mbedd yi Touba yi daje ak askan bi sportif yi amateur de foot yi di leen poser des questions jëm si wàllu CAN bi bu ñu trouvé am ay jeux de maillot yi nag partenaires yi ñoo koy joxe partenaire yi ki nga xam dafa yor place ni liggéey bëgg mas ni daal di jàll moom mooy partenaire bi dafay joxe benn maillot rek joxe ko marketing incha allah kon képp ko xam ne rek bëgg nga nekk partenaire suñu émission histoire de CAN rek mën nga ñu woo si numéro 78 483 51 88 jox ñu sa benn maillot rek incha allah ñu defal la sa marketing incha allah kon mu ngi noonu tey ñu ànd ak ki nga xam ne mooy Issa waaye ba tey tamit waa naataange la ñu ànd ba tey si émission bii nii maa ngi ko dem ko directement si suñu première question ki nga xam ne mooy Issa. Première question bi Issa mën nga ma limal 3 pays africains yoo xam ne nii mosu ñëw Coupe d'Afrique 3 pays africains yoo xam ne nii mosu ñëw Coupe d'Afrique. waaw 3 pays yoo xam ne mosu ñëw Coupe d'Afrique. moo xool loolu moom yéeme na de bul wax de la sax mosu ñëw participer Coupe d'Afrique. on passe. ok donc posé na benn question am na pays yu bari yoo xam ne nii mosu ñëw Coupe d'Afrique après demee nga def recherche incha allah prochainement nga mën ko trouver. beneen question bi nga jox ma 4 wala 5 pays yoo xam ne nii mosuñu jël Coupe d'Afrique mosuñu koo jël. 5 pays yoo xam ne mosuñu koo jël. Gambie si la bokk. Gambie oui. Mauritanie. Oui. Comores. Oui. Allez-y. Nappel de wala de. Ça reste 2 hein. Il y en a beaucoup, Mozambique. Mozambique oui. Léegi muy wax. Arabie Saoudite. Am nga 5 ba léegi yóbbu 10. Man nga gisee Guinée.
Guinée Faso, les deux Guinées, les Mali. Merci beaucoup. Donc il a trouvé hein. Donc pays africain bari yoo xam ni mosu ñoo jël Coupe d'Afrique. Donc il a bien trouvé. Dem si beneen question bi nga xam ne nii moom lay waaj posé waat nga suivre encore yeneen 5 pays africains yoo xam ne nii mosu ñoo gagné CAN mosuñu kaa jël 5 pays sans compter le Sénégal ah. Sans compter le Sénégal mosu ñoo gagné Coupe d'Afrique sans compter le Sénégal ak Côte d'Ivoire yeneen à part ñoom yeneen 5 yoo xam ne nii mosu ñoo jël Coupe d'Afrique mosuñu kaa jël. mosuñu koo jël. mosuñu kaa jël mosuñu kaa jël. mat nañ kaa jël. oui. Égypte. Égypte oui. Égypte oui. Égypte ak. Égypte oui. Y en a beaucoup ah y en a beaucoup ah. bëri na kay. waaw te yoo xam ne day ñëw waaye dañ koy Côte d'Ivoire Sénégal bokkuñu si. waaw ñaa ñu jël quoi dafa yomb dafa créateur quoi. ah waaye si lañ bokk de. waaw waaw yeneen 5. ñaata nga wax 5. waaw wax naa benn ah. waaw. am na benn waaw. Égypte nga wax Égypte waaw. Égypte. oui. wala may ko kaas kafe bu naan xel bi di gaaw. waaw kaas kafe kay mu war a ñëw boy. aca ba. Égypte ak Canada sax. xam nga jël ko def rek c'est terre à terre. man si caaxaan képp laa nekk. loolu mooy sama wax la ko de. ak Cameroun mas na kaa jël. mos nga jël maa ngi góor maa ngi laay. aca waay. Algérie. maa ngi góor doo si question yaa ngi koy yaxal de. ba maam góor noppi waay. man dégg ma maam góor sax billaahi. Algérie ak Algérie Égypte ak Maroc. Maroc bi amal si benn. noppil waay. Tunisie wax naa ko ak Égypte wax naa ko ak Côte d'Ivoire sax bi waroon na see bokk. Côte d'Ivoire rek loolu bëgg set laa jox ko noonu la bàyyi dee rek. ak Nigeria ah. Nigeria bari na Ghana monsieur Ghana Maroc Algérie dëkk naar yi ñëpp damaa xaw a tiit nag moo tax mais heureusement il a gagné voilà gagné na 2 questions posé benn kon déjà dañ koy posé benn question boo xam ne nii su trouvé donc mën a jëlaat li xam ne mooy mayo yi c'est bon qui est le meilleur buteur maanaam ki nga xam ne moo ëpp lu mu dugal soit de la CAN Sénégal ki nga Sénégal kan moo ëpp lu mu dugal Sadio Mané. Sadio Mané très bien il a combien de buts? non xaw ma ko nag. D'accord c'est bon il a gagné ah Sénégal Sadio Mané mooy meilleur buteur dans l'histoire fépp nag CAN ak yëpp moo ëpp lu mu dugal kon bravo kii jox ko moyen bi ah voilà voilà kon gars yi mu ngi noonu ñu ànd ak Issa tey moom moo gagné moyen bi nga xam ne nii waa Natangué O ñoom ñoo ko jox Natangué wax naa nga sànq ñoo nekk Touba Afé képp xam da nga am cérémonie rek bëgg ñu indi la ndox rek ma ngi kanti boo bëgg rek moo la ko indil ak xéwal yu yomb macha allah ku leen bëgg a gis ne ma nga jël si numéro yi nga xam ne moo def sur écran bi incha allah nga woo leen si libération day nekk gratuit partout au Sénégal rawatina fii si Touba kon ñoom ñoo jël moyen bi daa ko jox ki nga xam ne nii mooy Issa moo nga xam ne dafa répondre question yoo xam ne posé nañu ko si histoire de la CAN mu trouvé ko kon Issa lu ngay wax waa Natangué O. waa suñu Xaadim ñi ngi sant waa Natangué O bu baax a baax di leen wax ne maanaam li ñu def ni am na solo lool am na solo bu baax a baax waaw di leen wax ne maanaam fi ñu teg seen tànk moom buñ ko bàyyi yoon wi rek mooy yoon wi waaw. kon su tey boo amee cérémonie kon sa xel si kan lay dem. waaw tey moom moo amoon cérémonie sama xel si Natangué O lay dem pour moo mën a am ay ndox yu sell yu barkeel pour nit ñëpp mën see gis seen bopp mais képp ku bëgg si ndox mi rek. wala ak leneen ñoom dañuy def yeneen ak yeneen ak location basique yi yëpp dañ koy def mais képp ku si bëgg rek mën ngaa woote si numéro yooyu noonu di daw si suuf écran bi waaw di leen jaajëfal seen waa Natangué O ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax waaw di waxte histoire CAN bi maanaam am na solo lool question yi ñu si laaj ñu koy répondre tamit am na solo lool mooy si lañ amee moyens yi nii te bu leen neexoon mën nañ kaa bañ a def bu leen neexoon ñu téye seen ay moyens yooyu noonu mooy loolu waaw ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. merci gars yi sama gars yi merci beaucoup ah.